ودجي كرم شيخ جامو جا ساوغا باماني با ابا سونو مبوك ما واخا ما ديكو لاج نيت دنجكاي يار avant muy jiddu wala après bu jiddo ba pare ها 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 جرم ñaar at ba mu tollu ci جرم ñaar at ma alquran mokk kon xel ba rafetone min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lilmuttaqina imam waye yang koy yar ca ba ngay joxe ci cang cang jele ko fu lew waye dem di lebi cang diko joxe ca kala koy lebal du bax cang kenn ko lepp dang koy liggey ba am ko ñu may la soxna bu ñewé bay sey ci yag na ko wax bu dé dugg ci ci neeg bi olaf yi dañuy wax ñun sunu adam moy ngeen moko andi ci kër bi dara xew ngeen juyo tan ngeen di déggo motax ci cyan nga bo dé sét بإذن والده ولا بإذن وليه ولا بإذن نانغام واي بو ديمي با فار بي فرض الله وسنتي فإمساك أو تسريح جماعة شمل وأطاب وبارك جيو واغي با جيو يان كاي ديفال عبد العزيز ني واخ كو با باري نك ني لا لقاب نك جيلو جاتنا لا كبار sa gor ga neena jang rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman say hajj muhammad bin mansur neena dede tu wallahu al khaliq al bari al musawwir lahu al asma'u al husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al aziz al hakim jang ko ñet ñoon ru ko bo ru koy la ko tam subhana rabbiyal wa bi way top tek ci nak allahumma sawir li fi batni hadhihi al mar'ata man ya'buduka wa yuwahhiduka nga top ko ni nga beug xale bi mel ko yep nga ngan ko ci bir julli gi ñaar rakka bo ru koy fofu lolou lay wax bo deme ba selmal ni ko ges jox ko lox mu jox la lox nga teye lox bi ni allahumma barik li fi ahli wa barik laha fiha allahumma ijma baynana ma jama way legi mom motax serigne cheikh tidiane si ma xam gi reey lol neena budé humanité moy lek ak nan ak sonu rafet and ak kila yalla bolé di ci yek banex dom di ci juddo lolou moy humanité bo démé ci gettu xamni fet ko wala bo démé ci kilt ko fet ko bu len lek ak nan rek ak sonu rafet and ak nit ki di ci yek banex serigne cheikh sa man ma wax gettu xamna rek waye mom dafa wax ni tahta dhil himari bo gëna graw motax nit liñu tuddé humanité du solo nit mën na solo rafet ba ax ci ci poussière lu muy def wok ah wok wok yëre yi bu dé ndox mu kon yëre yi ko gëna for légui lool yëpp ñu bayyi ci